khalifa sall ak nimu andal néna ñu ñom ay jam lañu dama bëgg tay wax ci leer parce que tontu du forox dama né tontu du forox dama né tay dafa am ñuy yollé ko guddi té sacc rek kay dox guddi té bu kenn da ko yé ñuy yollé ko guddi la ñuy waxtané sen bop ak sen intérêt wonté waxtané ñu Sénégal wala may dé nak né dañuy wéddi wéddi mom amu fi té mom la fay lér dama né ñoñu tay ñoñu tay nangou nañu nax sen bëgg bëgg Macky Sall mëna Dakar yi élection lolu may wax parce que Macky Sall su démé tay ba am sañ sañ ñi fi ay cadeau né élection yi duma ko organiser dama kay tek ci souf wonté ma ngay wota dialogue ndekete dialogue bobu bokul ak dialogue bu ñu defon palé ba ci Koundar tam dialogue bokk yi dafa am solo parce que waxtaan ci lepp xat jamm ci lepp xat wonté ñu ngeen xam né dañ ñu bëggoon dekkolo khalifa sall ak njabootu khalifa sall fi ñu dekkul tay yalla won na leen bopam motax may sakku ci askanu Sénégal na ngeen xamé té rañé parce que ñun bañuy jog dañ ko ñëk waxtané ci opposition def suñu conférence de presse wax lu tax ñuy dem dialogue ngir Sénégal ak ëlëk Sénégal ak jammu Sénégal té bañuy dem palais jakarlo ak Macky Sall wax nañ ko lan moy tank yi ak lu ko waral té Macky Sall jot nañ ci mom mu nangu baye wax 3e mandat jot nañ ci mom mu nangu may ñepp mëna bok xasuma kenn wonte élection dina am inshallah wonte élection suñ ko randalé ben fan kessé da ko askan bi déggé non ñun anduñu ci ñun anduñu ci motax mbokk yi Khalifa Sall bi su ngeen bëggé ñu fal ko président du Sénégal da ngeen nako sol sen dal yi tak sen sel yi duggu ci kër yi duggu ci marché yi dem ci gare routière waxtaan ak mbokk yi parce que wax bi mooy lan mooy saay saay waxul dëkk naa féq waxul dëkk wante jéem na yàq xel xool xalaat ak yéene kon nag lu des mooy yen ngeen ànd ak fulla fayna jom ak fit dem seeti mbokk yi te waxtaan ak ñoom ñu ngeen xam ne ni dañu bindu mais ba tey retiré wuñu seen ay carte ñu dem retiré seen ay carte képp ku bokk ci coalition khalifa président nga jàpp ci liggéey ji ndax jour élection yi wala nga siégeel ñu ci centre de vote ak bureau de vote wala nga góorgóorlu ba mbokk yi dëkkandoo yi ak soppe yi jóg sol seen dàll yi dem wutal khalifa sall parce que nag élection bi khalifa sall moom kese mënu ko gagné élection bi fi grand yor pap madiom diop ak ñu mu andal ñom kasse bu ñu ko gani yeen ñepp ci nonu duggal seen loxo dem seen ci mbokk yi bu len xulo bu len xex parce que lu am ba am moy yalla ñepp na fi nekkal te ala kulli al fi fale ke yalla atté ñu ak ñen ñi di Sénégal te yalla nak atté na yalla atté na te fu ñu Sénégal soxla wax na ko Khalifa Sall ñu ni tok ba Macky Sall dekete kaddu yi ne day randal élection yi Khalifa Sall ne moom du bokk ci dialogue ma ne ko Khalifa Sall dialogue bu naro randal élection naroo ci bokk wante dialogue pour que jàmm am Sénégal sa cël mooy nga bokk ci parce que yaay doomu Senghor yaay doomu Abdou Diouf yaay rax Ousmane Dama Dieng wante duñu ànd ci randal élection tey duñu ànd ci randal élection ëllëg parce que nak lu jot jot na te Macky Sall lu jot moy def ñoro abal rew mi